bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammadil makin wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit rawatina mbokki taalibe yi si nuyuwaat di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha suñu borom gën koo dëgëral kàttanal ko rawatina ci weer wu tedd wi ñu nekk mi weeru safar rawatina centenaire bi nga xam ne nii tubaarkàlla ñu ngi ci biiram di ñaanal mboolem koo xam ne rek mi ngi koy jàppale ci liggéey bi waaye di siyaar itam bu baax sëriñ si Ahmadou Mbacké moom sëriñ Salih di siyaar itam suñuy jëwriñ ci télévision bi yëpp bàyyiwun kenn mbokk yi ñu ngi ci weeru safar seen émission ziar ak safar namoon nañ leen lool nag namoon nañ leen lool waaye itam ñoo leen raw waaye ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci diirub màggal gi siyaar ak safar kon siyaar ak màggal kon siyaar dafay ànd ak lu mën a ñëw incha allahu taala ndax ku jëm ci Touba da ngaa ñëw ngir siyaare si moo xam da ngay indi ay xéwal moo xam da ngay indi alxuraan di ko jàng moo xam da ngay indi xasida moo xam da nga bëgg a gën a xam kan mooy si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir cofeel gi gën a yokk li ñuy wax mahabba kon maa ngi toog ak sunu sëriñ sunu xarit sunu jëwriñ sunu soppe sunu doomu day ki ma bokkal sëriñ Tuubaa sëriñ Salih muy sëriñ Mokhtar Kébé sëriñ Mokhtar Kébé ku ñu ràññee la ci wàllu xam-xam ci fànn yu bari nag waaye ma di ko santaat ci nangul gi ma nangul lii ndax xat na lool nag waaye mu nangul ma ko waxtu wu ne saa su ne rawatina tey ji ak weeru safar rawatina siyaar bi nga xam ne da koy bàyyi xel te di ko seetaan waxtu wu ne tey ji ñu def siyaar ak màggal ginnaaw nuyoo yi ak cant gi ak gërëm gi dañu daal dugg rek ci liggéey bi dañ koy booleeg nag boo ñu béggalee ci sëriñ bi ci fànn gu ne ñu béggalaat la yow itam kenn ci jànkati xasida yi ndax looloo ànd ak siyaar kon ñi ngi lay nuyu gannaaw nuyoo bi nag Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam nga laalal ñi ci tuuti incha allah bismillah aoudu billahi min alsheytani irrajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidi almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddini rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp
rawatina nag ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy weeru safar lañ ca dëgmal di màggalu Tuubaa kañ cay màggalit di cheikhuna cheikh Ahmadou Bamba wal fadila cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla di ki teg njabootu Xaadimu Rasuul gépp waaye delluwaat di nuyoo sëriñ Afiya Cobaan mi nga xam ne mbokkum daara la mbokkum bopp la xarit la waaye di nuyu sëriñ Abdourahman mi nga xam ne mooy suñ technicien bi nar a àndal ci waxtaan wi moom itam di ko ziyaare muy laaj bu am solo sëriñ Afiya muy kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. arab daf naan fulaanun ganiyun an taarif wala mu ne fulaanun ganiyun an il bayaan mooy kooku jërta laaj mooy ku ñëpp xam lay doon mufradul alam la muy ku wéet la koo xam ne boo tuddee aw turam kenn tudd ko woon bu njëkk soo gisee aw meloom it kenn melu na woon bu njëkk suñ la nettalee ay jëfamit kenn defu ko woon bu njëkk loolu nag bu dajee ci nit mooy benn shaxsiya wala ñu ne benn personnalité boo xam ne moom lañ tuddee mufradul alam mooy koo xam ne lam nekk da caa wéet te foo ko tuddee ñëpp xam ko doy na la rek ci Sëriñ Tuubaa ku jóge woon ci réew yu sori ya ñëw fi nga di ko woon waa Sénégal ñëpp dana ne ñii ci waa Sénégal lañ waaye bu ab photom ne tëll dana ne kii moom c'est exceptionnel maanaam shaxsun istithnaai la maanaam nit ku bokkut ak ñi ma doon gis a ngi nii soo demee ca dëkkamit loolu dana ca feeñ ñu nettali la ay waxam loola dana ca feeñ ñu nettali la fi mu jaar it du fa nit daan jaar kooku mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba mu classé wu nag ci nit ñu baax ñi nga xam ne sun borom nañ xam ne ci nettalik alxuraan defal na nit ku baax lu ne waaye it nit ku baax tax na mu def lu ne yonent yàlla noox ci ñeenti baat lañ ko farale woon adduna effacé adduna bépp ngir kenn nit ku baax rabbi inni maghlubun fantasir képp ci lañ si tukkale adduna yow sama boroom man sab yonent dañ maa not gañeel ma ñeenti baat yooyu mooy ñaan ga sun borom tawloo asamaaw lam am gëqaloo suuf lam yor ñëwoon ca kaw suuf ñëpp effacé wu ngir kenn nit ku baax foofu ngay tegtaloo ne kon ndeke sun borom def na lu ne ngir nit ku baax def na it defal na it lu ne nit ku baax mooy lan yonent yàlla Suleymaan am na nguur ci ñetti baat hëb lii mulkan may ma ak nguur sun borom tàggatal ko doj yi tàggatal ko picc yi tàggatal ko jinne yi tàggatal ko moromi nitam yi ñu koy xëyal yaamaluuna lahu ma yashaau min maxaariba wa tamathila yëpp ñu koy defal lu mu soxla rek ñoom ñoo koy liggéey jinne yee ñu dem ci biir géej gi labbi ci or bi indi tabax ñu xam ne nag jinne it ku sàggan la ndax mën ngaa tàggat jinne ba mu yendoo laa liggéeyal waaye bu guddee da koy màbb yonent yàlla Suleymaan su borom tàggatal ko jinne yi ba buñ liggéeyee bu jant bi soo dañuy tëri nelaw duñ fa tala nekk di yàqaat lañ liggéeyoon kon loolu lépp dégg nga ne kon suñu borom defal na nit ku baax lu ne nit ku baax tax na mu def lu ne ndax yonent yàlla yoon noox faral nañ ko adduna bi ngir moom kon yonent yàlla Suleymaan am na nguur goo xam ne nguur gu rëy la ngir suñu borom defal ko lu ne loolu nag mooy liñ dund ci àdduna te pourtant bu ñu demee ca àjjana ëllëg kenn ku nekk ci ñuy texe àjjana rek waxuma sax nit ñu baax ñi waaye ñooñu kenn kuñ ci ne woon sécurité gi ngay sécurité muy kirdan bi ngay sécurité mook àdduna lu la gënal da nga naan ko àdduna bépp sama kirdan bii moom ma ko gënal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon benn waaye ne ko fexeel ba sa diggante moroomam doomu aadama bu fi ak kirdan dox mu ne ko ndax lan mu ne ko bis bu ngeen demoon àjjana mu ne la fay ma sama kirdan ba mu ne ko mu ne ko ab bant lañ amoon nun ci àdduna muy sunuy kirdan foofa nag kirdan ya ngalam la ak or te boo ko joxee ngalam ak or mun la bëgguma ngalam ak or da ngay delluwaat yit ma sama kirdan ba nga dindee woon ci sama xadd ba da ngay am problème kon ci ngay dégg ne àjjana ku fa xas ba dem buur nga bopp dootoo soxlaati dara taxaw seetlu bu gàtt mooy kon ndeke ci ngay gisee ne Sëñ Tuubaa bu ko suñu borom mayoon Sénégal it par rapport ak la mu ko dig ëllëg Sénégal mutul ci bantu sécurité nit ñëpp dagg di ko topp di ko xëyal ak gontal nañ xam ne la muy bëgg a am àjjana lii matu ca 1,0% ndax lan
Jibril moo mas na suñu borom damaa bëgg a war aljanna te maa ngeeg 600 degré 6000 degré 6000 degré suñu borom ne ko dolli laat naa la ci yeneen 3000 degré muy 9000 degré mu départ di wër àjjana ba 9000 degré ya jeex suñu borom ne ko daa jeexa mu ne ko dolli laat naa la ci yeneen 9000 degré mu wër ko ba mu jeex Jibril taxaw ak soxna sapp ko ci balcon bi ne ko kookan la mu ne ko mën a Jibril mu ne ko looy def mu ne ko damay war àjjana mu ne ko suba ba léegi ci sama moomeel nga nekk génn goo ko mu ne ko yoway kan mu ne ko man de soxna ab julli dong laa bu koy xaar fii kon bu waa adduna bépp daggoon topp Sëriñ Tuubaa tey ñëpp nangul ko kenn bañ a lànk muy yéefar yaag jullit yaag ñuy dër lu bopp loola par rapport ak la Sëriñ Tuubaa am tey moo tax ma ne mëtu ca 1,0% Cheikhul Khadim mi ngi wax ci Masalik ne yowmal xiyaam jaam ba fa gën a tuuti daraja nga xam ne moo fa gën a néew lum am abdun lahu alfun min alxuddaami wa iba zawjatin bila garaami jaam lay doon boo xam ne am na junni ñu koy liggéeyal subaak ngoon ak juróom-ñaar fukki soxna yu ko déggal di ay xurul ayn te mooy ko fa gën a ñàkk kon bu Sëriñ Tuubaa amee lim am tey murid yëpp dagg wuti Tuubaa def seen warugar rek la waaye nag du fay sëñ bi it fayoowu leen ndax lañ koy fayal moo ëpp innal muttaqiina fii jannatin wa nahar fii maq'adi sidqin inda malikin muqtadir ku dégg aaya boobu way ragal yàlla yi suñ borom nee na ñoom ña nga ca seeni aljanna ak seeni deex yañ bëgg a naan ña ngi cay naan yañ bëgg a sangu ña ngi cay sangu ba noppi nag inda malikin muqtadir ña nga fa wetu sunu borom bi bindoon ko dem ba jege ko keneen kuñ lay xoolloo dootoo xool kooka kuñ lay dégluloo dootoo mën a déglooti kooka luñ lay gëmlooti dootoo mën a gëm leneen kon nag nun murid yi ñoo war a xam sunu wàll mooy sëriñ bi weesu nanu ba noppi nangoo àndu si waat ak noonu yegg na ba noppi nangu noo gatandu du sun morom ba noppi nangoo lëngoog noonu loolu mooy nañ xam ne position boobu la Cheikh Ahmadou Bamba taxawe mooy kan nag li ma wax ne ganiyun anil bayaan wa ganiyun anit taarif soxlawul ku koy leeral ndax moom daa leeral boppam loolu dafay am yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad ibnu Muhammad lañ ko daan wooyee Muhammad ibnu Abdullah mooy Muhammad mi nga xam ne mooy doomu Abdullah ci askan waaye nag ba mu ca jógee dafa mujj nekk Muhammad nabiyullahi wa rasulullahi kon ndekete nit bu ko sun borom soxlaa da koy jógele ciw askan wi mu nekkoon mu adressé wu fa ba noppi nag mu soxlaw ko ci beneen métier wala beneen mission wala beneen itte moo tax yëfar yi ñu am xam-xam lañ keroog bañ bëggee si ñeenteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca solx ba muy accord yi ñu doon négocier bi Seydina Ali ibn Abi Talib bëggee bind Muhammad rasulullah dañ ko ne déedéet bul bind Muhammad rasulullah ndax buñ d'accordoon ne mooy Muhammad rasulullah kon dañ koy gëm jàppal nu ne mooy Muhammad ibnu Abdullah su ko defee su boobaa kon mbir mi askan rek lay doon ak defante ndekete kon ab jaam bu juddoo la ko dayam ak baayam tuddee woon bu ko sun borom soxlaa waxtu wu nekk tur woowa day toxu mu am weneen tur bu bees kon rasulullahi ji ak nabiyullahi ji ak loo ci mën a tegaat loola lu ko sun borom soxlaa la Muhammad Ahmadou Bamba moo doon turam bi ko sun borom demee ba soxla ko la ko ne léegi nag xaadimu rasul ak yeneen moo tax mu ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi sun borom moo sàkku rasulullahi moo sàkku sama borom mu jëlee ma ci turi yi nga xam ne mooy turi yiñ ma tudde woon ak niñ ma daan gisee ak fiñ ma daan xoole ma toxo nag léegi nag di xadimu rasulillahi nekkete kon tur moo tax benn borom xam-xam ne war na nit bu ko sun borom soxlaa dana tudd ñaari yoon dana am ñaari baay tudd ñaari yoon mooy tur wi ñu tofale woon ci nopp bi waaye saa yu si jógee nag weneen tur wu ñu ko fi tuddewaat bu dee nitug yàlla loolu mooy ab cëram ci yàlla waaye itam bu fekkee adduna daf koo soxla ñu tudde ko ci kër ndeyam ak baayam
tur woowee bis bu ko àdduna soxlaa weneentu leen président boo ko waxee bu ca teg dara de la république du ko keneen du ko doon mufti nangam keneen du ko doon imaam nangam yooyu yëpp tur yu dabe la nekkete kon tur dana dabe ci kemt laayal li suñu borom soxla woo ci nit ki nag moo xam ci wàllu àdduna la moo xam ci wàllu diine loolu kon moo tax xaadimu rasulam ji di niroog nabiyullahi ak rasulullahi jawoon màkka muhammad ibnu abdullahi lañ ko nangoon a waxal ña ci jógee nangul ko rasulullahi ñooy ñay texe ña ko gàntal lal ñooy ña nga xam ne duñ texe ahmadu bambaat moo doon aw turam waaye xadimu rasulillahim ji ñi ko nangul mooy ñi nga xam ne su borom nangul na leen seenu gëm def ci seeni xol leer ñeneen ña ko nangalugul tey suñu mbokki jullit it ñi ngi leen di ñaanal ñoom itam suñu borom defal leen tawfiq bañ xam kan mooy xaadimu rasul jëmm nag joo xam ne dañuy dirasa taxliliya dañu benn borom xam-xam ba ñoo Immanuel Kant mooy allemand la dëkk dafa ne woon di dund ak doon nit bokkul ñu ne ko kuy dund mooy kan mu ne kuy dund mooy koo xam ne boo xasee ne wokkutu boo xiifee lekk boo maree naan boo bëggee tëdd boo feebaree faju ji kooku nee na mooy kuy dund ñu ne ko nit nag mu ne nit nag mooy koo xam ne day xam ne li ci moom mi ngi ci keneen li mu yéene boppam mu yéene ko keneen fi mu teg boppam mu teg fa keneen ndekete kon baatub insaan ak alxayyi du benn Sëriñ Tuubaa nag boole yëpp muy alxayyi ji nga xam ne nit da ko war a nekk di kuy présenté wu ci kaw suuf waaye nekkaat insaan bi maanaal kalima ku am ansana maanaam nit ku am ak humanité nit ak humanité du benn ndax nit mën nga koy séen muy borom yi tànk ak loxo mais humanité mooy koo xam ne boo ko jàngatee ba ci biir nga fekk ci la nga bëggoon Sëriñ Tuubaa suñu borom dimbalee ko ci loolu njëkk si muy woote kam doonoon ku ko amoon ci sab dëkk mbaa nga am ko ci sam réew doo ko fontoo ku ko amoon ci sam réew mbaa nga am ko ci sab dëkk da nga ko nawloo di ko jàppee muy borom xam-xam ngir yàlla kam doonoon ku ko amoon ci sam réew da nga jàpp ne kii doomi soxna la joo xam ne liñ soxla woo ci jàngkat mi ngi ci moom balaa doon dara mbaa mu lay wax dara war ngaa fekk dara ci moom ndax bi mu tolloo ci jàng nam doon jànge ñëpp la yéem ba mu tolloo ci xam nam doon xamee ñëpp la yéem waaye bi mu tolloo ci xam la it dañoo wax ne ku mas a jóge ci daara ñëw ci daaraam bu la tàmbalee di la jàngal melokaan wu rafet bi ngay gis ci moom ak jikko yu sell yi waaye lim lay jàngal ni nga koy déggee xanaa loolu professeur la université bu ne soxla nga ko moo xam université bam réew mi la wala bitim réew kon moom ndeka jekk dafa jaarul ci dara ba yàgg mu xëy di woote dara te loolu nekkul ci moom Sëriñ Tuubaa fitara la am fitara boo xam ne mooy fitratallahi allati fatara annaasa alayha ni ko suñu borom bindee dafa amul benn soppiku amul benn changement ca ba muy doon ak tu tànk mbaa mu nekk mbañum rus tàmbalee xam-xammee wala muy sëriñ buy woote te loolu boo demaatee ci histoire am na ñoo xam ne jaar nañ ci càggante ba suñu borom neex ko mu jële leen ci càggante ga def leen ñuy nit ñu baax Sëñ Tuubaa nag dañ koo bind ci mbaax baax di nekk ci moom loo xam ne shay'un tabi'i la maanaam lu naturel la tax na bim duggee ci woote ñi ko nangul mooy ñi ko xamoon démb daara jam doon jàngale te la ne leen ku koo xam ne jàngale fi andi woon mën ngaa yokk sa àlloo ci feneen waaye keneen ku fi fanaanaat bis ni ki tey nag danga may fekk si ci li ma bëgg te la ma bëgg nag maa ko xam ba lay demee la toog la dem fi ne kenn xamu leen kenn du nettali ba ne diw bokk na ca ña dem waaye ña toogoon nag ko wax da nga leen tudd tey kon daa nekk bor boobu nekk naan fu ko alxuraan wax ak fu ko sharia wax fu ko adduna wax a gën a gaaw adduniya akbar muallim la grand professeur mooy adduna ña doon dem ba ñuy dem gàddu seeni àlloo lu baax lañ wuti woon suñu borom Sëñ Tuubaa bàyyi leen ak loola ñu wuti ko waaye ña toog nag moom bañ toogee shuhra ak suma muy ñu dégg leen xam leen seen toogaay bi yaakaar naa wàññeegu leen dara loolu ci dirasa taxliliya yi nga xam ne nit ñi war nañ koy bàyyi xel la ña toogoon pertuñ ndax seenu tur sax na dàkk ànd ak Sëriñ Tuubaa seeni jëf lënkaloo nag jëfi Sëriñ Tuubaa fu ñu tuddati yoon wi tudd leen ña demoon nag laa ne la ku ci xam ñeent rek wax ko ñu dégg ñoom dañ leen a bàyyi ba bëstal leen kenn xamu leen kon defe naa pay goo ko xam ne nee na la boo ma toppee ñu xam la soo ma toppal duñ la xam kooku ci mantiqul aqli ci la nga xam ne mooy logique
loolu la si war a mën a nangu la. kon ñi toppoon Sëñ Tuubaa mu pertu ñu ndax xam nañ leen. muy koo xam ne borom xam-xam yi dañ ne melokaan moo gën a gaaw langage ci jàngale. tey prof universitaire bi taxaw ci kanamu élèves yi bëgg leen a jàngal leçon mathématique wala mu bëgg leen a jàngal leçon philo muy philosophe dana ci jël ay xamukaay yu bari dellu ci ay delluwaay yu bari te la ëpp ci élèves yi bu ñu examen dañuy perte dañuy luppee loolu yaakaar naa ñi jàng mbaa ñuy déglu ñuy jàng ñëpp xam nañ ko. melokaan nag boo ni melee boo génnee ñëppay arrivé parce que ni nga mel ki neexum xel mën na laa roy ki naqarim xel mën na laa roy ki am xam-xam mën na laa roy ki amul xam-xam mën na laa roy moo tax kon Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba lim njëkk a andi mooy melo nit ki ni mu war a mel bu toogee ni mu war a mel buy wax ni mu war a mel buy gis ni mu war a mel buy dox ni mu war a mel buy lekk ni mu war a mel buy naan ni mu war a mel ni mu war a mel ni mu war a mel moo tax melokaan yooyu mu doon jàngale nag soxla wu ci woon ñu naan professeur diwa ko doon jàngale mi nga doon jàngale université tel moo tax ñu ne melokaan moo gën a joxe leçon que ay mbind ñëpp mën nañ koo xam ñenn ñi fàtte ko ñenn ñi xamuñu woon lépp ñenn ñi xamuñ ca dara loolu kon moom jàngalekat bi gën a gaaw ci mu jàngale mooy Cheikhuna Cheikh Amadou Bamba te mooy tatbiq ñaan ko pratique wala ñu ne mumarasa yëpp des na ko tuddee. kon bokk na ci li ñu xamee Serigne Touba muy ab jàngalekat la waaye nag du jàngalekat kese ñu bari ñu ngi leen di topp di sukkandiku ci seeni wax ci àdduna bépp nag te ay jàngalekat képp lañ woon duñ ay yarkat. ñenn ñi ay bindkat képp lañ woon duñ ay jàngalekat ñenn ñi ay yarkat képp lañ woon duñ ay bindkat duñ ay jàngalekat Sëñ Tuubaa ñëw nag jël càppaaculi gi boole lépp te kenn du ko tudd loolu fu ñu ko teg bari na téere boo fi liir ba yéemu borom weesuwutoon di jàngalekat ci ay waxam keneen ka weesuwul woon di yarekat kese mais daawul jàngale sëriñ bi nag moom ñëw tàmbalee ca tàmbaleem ne la jàngalekat la ba nga nangu ko mu jàngal fi ay kàngam ba nga nangu ko ñooñu di ay jàngalekat ba nga nangu ko mu ne ab yarkat laa ba nga nangu ko mu yar ay nit ba nga nangu ko doomam yépp di ay yarkat ba nga nangu ko ba ca des nag muy bindkat ba nga nangu ko lim bind moo xam matxu nabawi la muy da doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala dafa dugg ci domaine bi nga xam ne mooy fiq wala mu dugg ci domaine bi nga xam ne mooy tasawuf benn bu ci nekk lam ca bind ña ko jiitu woon ci ay jamono seen mbind ya ñoom ñëpp buñ dellusi waatoon daañu xam ne sëriñ bi wax dëgg yàlla liggéey na liggéey bu rëy seen ginnaaw ndax lañ doon tasaare di ko guddal sëñ bi dajale na ko gàttal ko kon ci wàllu bind kon sëñ Tuubaa da nga naan ab yarkat la te muy dëgg nga ne ab jàngalekat la te muy dëgg nga ne ab bindkat la te muy dëgg loolu laa ne la néew na nag bu dajee ci kenn ci jamono yu yàgg ya ak bu dajee ci kenn ci jamono yuñ toll kon kooku waroon naa am ci xorma ci noonu war nañ koo gis ne wooteegul ba tey nag li may wax lépp duggagul ci domaine ne ab sëriñ la waaye ku am professeur bi mel noonu ci sam réew wala ci sa continent maanaam ci saw xeet ngay ab africain wala nga am ko ci saw xeet ngay ab asiatique wala ngay ab européen wax dëgg yàlla war ngaa fonk kooku war ngaa respecté kooku loolu laa la mën a andil ne la Serigne Touba kon mooy Serigne Touba. barakallah jërëjëf Serigne Makhtar Kébé ni ngi jàngalate Cheikh Ahmadou Bamba dafa am solo lool ci tur wi macha allah doy na sëkk bi nga waxee ci alayhi salaatu wasalaam bi mu jàkkaarloo ak gaayam yi nga xam ne dañ na ko bu neewoon Muhammad rasulullah bu ñu ko nag woon du yegg si fii waaye Muhammad ibnu Abdullah rek la ñuy mën a kii mu daal ne nañu xool rasulullah gi fi mu toll ma far ko nga xam ne moo ko def ci loxo boppam lu mën a xew suñu jengee jëm si jàmm na nga jeng jëm ci jàmm waaye si anawoli salmi muy goog da nga jeng jëm ci jàmm nga xam ne loolu itam day fàttaliwaat ni nga waxoon Serigne Touba Seydou Khadim mi ngi tudd si Ahmadou Bamba mu ku ne xam ne moo di turam waaye nag laataa muy tudd xaadimu rasul Muhammadu rasulullah xaadimu rasul laataa moo koy tudd kon am na ndekete weneen tur bi wàaj ñëw waaye fokk maam fu mu jaar ci ay jaar-jaar ni nga ko waxee léegi misaal yu baree bari yoo xam ne nii ku ko amoon rek doy na sëkk nga ne ko katiiw téye ko waaye mu jaar ca ba yàlla dogal mu jaar ci na tuyaag lépp ba ak si tur woowu nga xam ne mooy xaadimu rasul kon moom itam lam doon wax naan sant na suñ borom ci lim ko defal léppam
mooy sakartu ala firaaxil asaab wa jaxlihi kulliyati xayra ihtisaab waaw léppam def na ko mu ngeen sàkku tuyaaba kon dañuy sàkku yu tuyaaba ci màggalu Tuubaa nga indi ñu si Ahmad Bamba mooy kan ba kii nga xam ne bu ko déggee attentivement bu nartoon a dem sax dana jéem a dem ngir jéem a sàkku ci tuyaaba jooju yàlla ne ko yàlla defal ñëpp comme ni nga ko ñaanee kon yaakaar naa sëñ Moxtaar dama lay bégal tuuti ci xaside rek moo xam ñi di ma sëñ Xaadim Gueye xam naa sëñ Mbàkke Mbooj tey bu fi newoon dana kontaan lool sëñ Abdourahmane dama bëgg ñu dama tuuti xaside sëñ Xaadim Gueye wala sëñ Bolle wala sëñ Mor Masamba Diop kun mën indi rek dama bëgg ñi ma tuddi ñu bàyyi ko xel ngir ba ci sëñ Moustapha Seck ba ci Hizbu Tarxiya ba ci Hizbu Tarxiya Daaru Xudoos yooyu yëpp nañ ma ko waajal ndax saa bu daanalee rek ñu béggal mbokk yi ci xasida ci siyaar ak màggal kon nag léegi ginnaaw loolu acca ñu dem te ñëw رحيم شكور أتجي من مرفه إليه
siyaar ak màggal ñi ci bàyyi xel ñëpp ci mbooleem ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu bëgg loo xam ne bëgg nañ mu siiw ci màggalu Tuuba nit ñi jóge bitim réew avion yi ñu koy xaaj paas bi di ko wàññi ci màggal rek la am yeneen dëkk yi nit ñi di fa jóge ñenn ñi di war ci avion ñii di war ci ay sareet ñii di war ci ay wata ñii di war ci ñaari ru ñii sax di dox ci diggante yi ndax xam nañ ci dara njàppandal doxee nañ fa bataay yi ñëw màggal si Touba kon am nañu dox di màggal si loolu ma la ci santaat di la gërëm ci njàppandal gi ndax jàppandal nga ñu bari ci njàppandal googu nga xam ne ni nekkoon nañ fa te nga nekkoon sama jëwriñ ci lépp sëriñ Maxtaar màggalu Touba bismillah. jërëjëf sëriñ Afia jërëjëf bokk yi nga xam ne ñu ngi ñu topp ci télé beeg jumtuwaayal xarala yu bees yëpp xam naa màggalu Touba danañ ci ñëw waaye dafa am illa muy cause u màggalu Touba muy danañ defaat tuuti dellu ci ginnaaw ndax sëriñ Touba radiyallahu anhu bi nga xamee ne woote na yoon wi la ko cay topp ko ca taalibe yi déggal ko déggaleen woo xam ne dafa jaaxal ñi nga xam ne waa réew mi lañ door a jaaxal ñi nga xam ne ñooy tubaab yi nga xam ne ñoom it ñooy contrôler réew mi jaaxal googu mu leen jaaxaloon ndax déggal guñ koy déggal mel ne weñ ci kaw lu tooy del mala bi ci sëriñ bi fu mu mën a nekk fu nekk ñu sàkk yoon wu leen mën a yóbbu ci sëriñ ba te luñ dajale lu nekk itam ci ay hadaaya ñu tudde ko ay addiya ñu koy yët ku baax ko tedd kookee te laaju leen ko te bu dikkee daf koy delloowaat ci ñu mel ne ñoom loolu bokk na ci xafida maanaam di tax nit ñi attiré wu ci ne kii mooy kan ndax ku mel ni mosuñu koo gis bu dee ca jamonoy buur ya la mosuñu koo gis it bu fekkee ca jamonoy sëriñ sa la loolu nag jaaxal na kon colonial bi ñu joxoñ ko baaraam ne kee kan la ñoom nag wàcc nañ biñ ne kee kan la ña def musiba mooy ña ko xamle te nañ ko xamle du na ñun leen day wutal jihaad kii bu ngeen ko wattandikuwul dana def nangam loola ay sénégalais ñoo ko doon def teewul sëriñ bi moom li ko itteel mooy nit ku baax defar xamle jàppale diine ba mu taxaw bu ma nee jàpp ne diine ba mu taxaw nag diine dañ koy jàppale mu taxaw diine dëgg la waaye dëgg dañ koy taxawal wa diinul xaqi la alquran wax ne diine dëgg la waaye nag li yuzhirahu ala diini kullihi yéen ci taxaw ba mu taxaw nag mën a sut yeneen diine yi mu fi nekkoon loolu moo taxoon kon Sëñ Tuubaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy def izhaar dañuy feeñal diine te nañ ko war a feeñale ak lu mu leen coûté kon màggalu Tuubaa li ko waral mu nekk ci safar te nekkutoon ci tabaski du woon korite du woon baraxlu mooy lan sëriñ bi dafa fonkoon gàmm daan ko def defin woo xam ne fii ci Mbàkke Bawal gàmm gi mujj a gàmm tubaab yi gis nañ ne 3 junni nit jóge nañ sow dugg ci saxaar gi fekke ci gàmm gi bokkut ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo dëkke woon ci li wër Mbàkke ba njaarim gàmm si liste boobu nag ak bari goo xam ne nit ñi bari nañ ko moo tax tubaab yi ne nag buñ ko fi téyewaatee ba gàmm jot dana gën a am pouvoir nañ ko fi gaaw génnee balaa gàmm moo tax ñu tànn weeru safar wii nga xam ne bu jeexee gàmm yi ñëw ñu gaaw yanu ko yóbbu moo tax sëñ Saliou Mbacké daana wax naan lu ñu dal gàmmoo nu ko teg ndax bañoon gàmm fekk fi sëñ bi moo tax sëriñ bi dem weeru safar kon loolu plan tubaab yi la ne kii bu ko fi gàmm fekkee bu ngeen ko yëngalee dëkk bi dana yëngutu waaye ginnaaw murit yaa ngi waajal gàmm nag nañ koy jël yóbbu balaa gàmm benn tomb ba ca des sëriñ bi muharram lañ ko attaqué muy tamxarit waaye ci waajtaayam ak ni mu doon
envoyé ñoom ay lettre ak di fas yéene dugg ci tukki boo xam ne da cee war a am digalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw boo xamee ne suñu borom digal na ko suñu borom dimbali ko ba muy 18 safar. muharram dafa bokk ci weer yi nga xam ne kenn du ci guerre te sëñ Tuubaa lii ab xeex la ko tuddee ndax ay noonu lay jàkkaar looli suñu borom dimbali ko safar mi ngi nekk premier mois ci at mi mu dagan a guerre. safara ci arab mooy kër yeeg góor nekk fa ñëpp dem nañ guerre yi mooy safara mooy wéll na mooy vidd na mooy kër yeeg góor ña yanu nañ seeni bagage dem guerre yi sëñ Tuubaa jël weeru safar woowu nag mu tolloo kon mu génn Mbàkke Baari moom itam wéllal kër ga dem guerre yi kooku xekk ma la ci mois yi nga xam ne sëñ Tuubaa dem na ko bi muy demit kenn mus a gis liñ xamoon mooy feetal victoire gañe naa damay feetu waaye damay xeexi damay feetu moom kenn musu koo dégg sëñ Tuubaa bu ne woon damaa dem ba dikk nañ ma feetalal saa dem gi dikk gi kon dañ naan ko loolu kat nit daana ko def waaye daay bëgg a dem nañ ma feetalal saa dem gi nit daw ko def moo tax xarajtu yawma sabti 18 kon génn naa bisub gaaw tolloog fukk ak juróom-ñett kooku bi muy génn ànd nag sagom ku ñuy dàq doo jël big doo jël xalaat doo jël këyit doo date waaye kon ndekk dat bii moom xam na lim ko nar a jariñi mooy bu ëllëgatee taalibe yi nañ xam ne 18 mooy le 18 safar mooy seen weer wi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa am woon victoire te loolu bi muy bind xaritu yow ma sabti moom daa doon dem ñëwagut kon xam na ne bu demee dana dem tey dana dellu si te dana gañe génn nit dafay am yu koy waral moom la ñuy wax but de voyage mooy lu la tax a jóg am na ñoo xam ne dañoo génn ngir jëndi bagage am ñoo xam ne dañoo génn ngir dabu jig nit waaye moom li xidmatil muxtaar yi ngir liggéeyal yonent bi foofu dafa ndar képp ku dib jullit génnuk sëriñ bi war na laa neex ndax yaakaar naa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam war na laa neex de dabt kon bi mu génnee li mu doon génn di ko def jullit bu nekk war nga koo def wala ku ko def ku nekk war nga ko yéene jàmm li xidmatil muxtaar yi ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii shahri safar ci weeru safar wi nga xam ne weeru guerre la bokkut ak muharram ba nga xam ne deesu ca guerre kon loolu mooy illab màggal gi nee na daa dem liggéeyee li yonent bi moo tax ba muy wax mag ñi dañ leen yéen lu ngeen am ci fukki fan ak juróom-ñett ci safar ngeen ko am moo gën ci yéen tabaski nag waaye tabaski sunna la bu leen toxal baat bi waaye nag moo gën ci yéen tabaski ndax la mu tax lu tax mu gën ci yéen tabaski jotuk bakkan dong la woon te benn bakkan dong la woon te sëñ Tuubaa daa jot bakkan yu ëpp benn bakkan jël bakkanam tayle ngir ay bakkan mantaqiyan ci côté logique baxth ilmi yi mooy boo ko gisee dëgg-dëgg ci nga janasu tegu ko ci côté analyse da nga fekk Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba kon tabaski màggal ko gën ci noonu waaye nag sunni yu gi nga xam ne tënku na ko ci sunna kenn mënu ko caa jëlee moo tax ma ne woon mag ñi bu leen ko tuddee lu dul màggal waaye tabaski waat kon day mel ne li fi am bu répété woo loolu day nekk bédaa nga xam ne kon dégg diineem akuk maandoom akuk jëmbat ci xoli taalibe yi ñu tënku ci sunna ak sharia ba noppi nag di wéye ay ndigal loolu bu ko jubluwul woon rek xay am kon du demee noonu waaye tënkaat leen ci sunna ba ñu dëgër mu andi leen ci li nga xam ne mooy seen njariñ saxal leen ci ba ñu dëgër mooy màggal ak Tuubaa kon màggal lu ñu nangu la ndax ki liggéeyali woon yonent bi moo ne kaay leen santale ma pourtant sant day daraja ju mu am weddi am na daraja ju tol noonu bon xam ne dañ ne boo demoon tey ba gis bureau bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gestoo ci wet ga ca des da nga fa fekk bureau iblis lu kii defar kee yàq ko waaye lu kee defar kii lu kee yàq ki defar ko moo tax la in shakartum la azidannakum wala in kafartum nga xam ne sukkur bi ak kufru bi toujours dañuy lënkaloo mooy cant gi ak wedd gi bi mu nee na kaay leen santale ma ci li nga xam ne sama borom defal na ma ko te moo ne li ko boromam defal ñun ñoo ci ëpple moom mi demoon nun la demal demunu bi mu amee nun la jox nun amunu coono ba bépp mu boole ñu ci bokk na woon ca coono ba
kon ñun daa mel ne bu sëñ bi waxul woon ne nañ ko màggalalit ci ngor ak xel mu rafet ak mbaax màggal gi warul waroon tënku ci ay murit képp mais ci ab africain ci la waroon tënku màggal na kon bu nekkee noonu di màggaluk Tuuba sëriñ bi woote ko taalib yi di ko wuy ji ñaara ko seq te sun borom bi mu ne wa addin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq yow Ibrahima yaag sa doom Ismaila noppi ngeen ci kaaba gi ñu ne ko waaw mu ne woote leen nit ñi woo leen ñu ñëw aj si danañu ñëw nag rijaalam di doxe tànk kon li nga waxoon léegi ci doxe tànk sun borom ko njëkk a wax wa ala kulli daamirin léeg-léeg nga gis ku nekk ci gëlee mu mëdd ak tukkal gu mag ndax daa am lu mu war waaye ala kulli haalin yatuunaka min kulli fajjin amiq danañ jóge fu ne wuy si la jóge googee fu ne moo tax Sénégal di inscrire ci aj gi Burkina Faso di ko ci def yeneen pays yëpp di ko ci def kon woote bi yàlla la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu door a woote màggal daf ko yombaloon murid ne fu am murid nekk rek ak ñi mokki muritam dañ ko fa defee kon ndekete booba amuñu woon benn espace bu leen mën a may ñu defee ko fa fu dul kenn ku ne fa nga nekk Cheikh Mouhamadul Fadal ca mbaaxam gaag bokkam gaag Cheikhul Khadim ak la ko Sëriñ Tuubaa tarbiyal boppam ak may ya ko yàlla may muy xaas bi nafsi yeeg yëpp mu dajaloon na nañ koy defee Touba waaye nag nañ ko defee Touba gi waxul woon nañ ñëw rek dajaloo Touba déedéet booba jumaa ji moo toll woon ci defar te carrière bi ñu war a roñe ndokk di ko andi ci jumaa ji amuñu ay camion murid yi ñooy ñëw màggal si indaali seen ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett yooyu nga xam ne moo doon seen addiya dëkk bu nekk buy màggal si dajale ko ba muy dara ñu jox ko Sëñ Fallu ci biir màggal gi bu màggal gi tolloo ci ñu yeewee ñu ne kenn ku nekk na jóge Touba dem jëli aw doj ndokk 7 kilomètres wala 8 andi ko ci jumaa ji bu ko defaatee bu dikkee mooy ak yeeweem kon ndekete dajee gi Touba mooy andi sas yi muy andi hadiya yi ba ca tege mooy mën a liggéey ci liggéeyu ñaq wi nga xam ne waxtu nekk dañ koy soxla na ko murid daan defee dañ daan jóge Touba buñ ne tey jii la màggal gi tas jaar Mbàkke ba wal naani fa ndox fa lañ koy naane ji dem ndokk carrière yenu faw doj andi ko Touba muy benn voyage seen ñaareelu voyage ñu jóge waat Touba dem Mbàkke naani dem ndokk yéen waat fa aw doj ko am ñaari voyage nag am nga yeewi ko kooku ak manque de moyen mënu koo weesu ko booba ay dàll yombut am geer lañ daan jël akum gi gis takk ko ci seen tànk yi naaj bu tàng jër ak i dégg yu jame ci loolu lañ daan jaar moo tax ñooñu ëllëg lu ay am ci yoon wi rek seen wàll nga ca kenn mënu koo faj ña demoon Badar xeex ko fu jumaa taxawati seen deret moo siim simab jumaa joojee ñu taxaw yoon wi ba mu taxaw fu ab murit taxawati seen coono ba ak seen ñaq wa ak seen dégg ndigal ga moo siim yoon wi ba tax tey ji ñu tabax ci tabax yi ñu ci tabax loolu yi moo doon màggal gi kon andi gi Touba mooy jàpp ci liggéey bi waaye andi gi Touba it mooy liggéey bi ngeen dajale woon yéen ak seen waa dëkk ngeen jébbal ko ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim lii mooy solos màggalu Touba ñu defee ko Touba ba loolu amagul nag sëñ bi dafa ne woon fu waay nekk ndax booba jumaa amagut ab dëkk amagut wooteeguñ ab carrière soxlaa guñ ay hadiya yu ñuy andi moo taxoon fu nekk fu waay nekk da nga ko fa daan defee bañ demee ba soxla lii nag lañ ko daal tàmbalee defee Touba muy màggal ak Touba nadara biñ ciy am mooy kuy màggal si ku ne
na nga xam ne ña daan màggal si la leen andi woon duy caaxaan. ñaari yooni ndokk carrière yoo xam ne da ngay jaari Mbàkke ak Touba di 7 kilomètres diggante ndokk ak Mbàkke di 4 kilomètres diggante ndokk ak Touba di 7 kilomètres boo ko xoolee buñ defee ñaari voyage 20 kilomètres yi day mat sëkk ba teg kon kuy màggal si ku nekk buñ la teggilee looloot war ngaa góorgóorlu bu baax ba def lu mel noonu lu ko niru soxlaatuñ ay doole yu ñuy yanuloo waaye soxla nañ xel yu sell yu set yu dëgër yoo xam ne bu ñuy ñëw Touba nañ xam ne ñi fi daan ñëwuñ fi woon ngir bànneex ñëwuñ fi woon ngir sago waaye dañ fee ñëwoon ngir liggéeyal Serigne Touba ci bépp liggéeyal ndax ba muy doore joxe nañ ko aw ñaq la woon te daan nañ joxe seen alal niñ koy defee noonu kon buñ ñu teggalee ñaq wi alal dong des fi ak pas-pasub teew Touba nañuy màggale kon war nañ ko seetaat bu baax lu bon ñu niroog sun baay yooyee ak sun maam yooyee nañ doon màggal see bokk na ca bernde nag day ñaar lekk ba suur naan ba màndi bernde la waaye am na beneen bernde boo xam ne roox gi delluwaat ci sëriñ bi pas-pas bi ñu joxaat ko boroom loole mooy bernde dara jiituwu ca njàngum alxuraan dara jiituwu ca njàngum xasida dara jiituwu ca kurus gu boroom yor munta jàng alxuraan munta jàng xasida muy tudd yàlla ak nu mu ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy dugal nit ci diine moo ko cay génnee ñëpp mën nañ ko loolu bokk na ci bernde màggal buñ duggee ci siyaare nag bernde ak siyaare bokkul danañ dugg ci beneen domaine bi nga xam ne mooy siyaare incha allah bi ci kanam ak suñu affaire kon màggal mooy nga wuy ji borom woote boo xam ne su ko talul woon ba woola doo ko tal ba wuy ji ko mooy xarajtu yawma sabti 18 génn naa bokk yi il faut ñu am benn waqfa taxaw bañ taxaw seetlu tuuti ci sëñ Tuubaa bu nee génn na ndax génn sa kër sëñ Tuubaa bi muy génne Mbàkke Bari bàyyi na fa 600 personnes yoo xam ne ay majaazib lañ ay majzub lañ comme ci ne woon kaay dee ci tubaab yi da nga rey tubaab di rey tubaab ba tubaab di la rey ndax booba ñu ngi def lu gën a garaaw rey tubaab fekk mbanak ndox guy bax nga ne ko secc naan wala nga ne yemm ca biir wala nga fekk xal yoo xam ne ma ngay taal buy tàkk nga dakk sek ca ba mu fay loolee ku ko def buñ la geer loo da nga mën a geer bi ki desit ñooñu borom yi doole lañ woon yoo xam ne doole yi waxuma doole yaram mais doole roox moo ëppoon ci ñoom doole yaram ndax doole yaram lu nit rëy mënoo àgg ci naan satal ak ndox guy bax lu nit rëy mënoo àgg ci dakk si ci ay xal ba mu fay lu nit rëy mënoo àgg ci yéeg ci garab bay li ko daanu te du la wàññi dara kon amoon nañ beneen quwwa boo xam ne quwwa roox ya la muy doole yi roox doole roox Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bi ñu xeexee ba ci buntub Xaybar noonu dañoo defoon benn tata joo xam ne daa mel ne ab teen tata ji pind bi fi la noonu yi taxaw yor fett yi xam nga kiy fett mu jëm suuf muy ëpp doole kiy fett mu jëm kaw ñu jël seen jigéen ñaak seen waa dëkk ñi ñëpp dugal ci biir tata ja ñoom noonu yi taxaw ci kaw tata ji di fett jullit ji ci suuf bunt bi ay tonnage lay peese ay tonnes bi jullit ñëwee nag xam ne ñu ngi leen di bëgg a gañe ñu ne léegi nag il faut que ñu buddi bunt bi dugg ci biir fekk yéefar yi ci biir téeméeri ponkal dar bunt bi mënuñu ko dindi téeméeri ponkal dar bunt bi mënuñu ko dindi ñetti téeméeri ponkal dar bunt bi mënuñu koo dindi Ali ibn Abi Talib mi topp leen sama diggante ak bunt bi bu fi kenn dox ñu topp diggante ak bunt bi mu ñëw ne yéex bunt bi ne ko tegg fe ñu ne ko bi ma xalaata baaba xaybarin noo de ba buddi bunt bi mu ne maa xalaatu baaba xaybarin bi quwwatin jasadiyatin walakin bi quwwatin ruuxiya buddiwuma bunt bi ci kattanug yaram ndax yéena ma ëpp doole waaye daa ko buddi ci kattanug ruux ndax sama ruux moo ëpp dellu seen ruux kon nit ki bu demee ba sell yëg ki muy yëg li ci moom lépp war caa nekk su boobaa kattanug ruuxam mooy ëpp doole kattanug yaramam moo tax Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba bi mu nekkee njaarim bu àll ji dikkut gaal yi mi toppalelu ñeenti mag yu mu kallafe ñoo koy dar te duñ mën a siggi te bu ko àll ji dikkee dana ci boole ñeent yëkkati ko boppam aj ko ci bopp ci kaw boole ko di jàng la muy jàng kon quwwat ruuxiya mu ëpp quwwa jasadiya kattanug ruux moo ëpp kattanug yaram loolu waral na nag kon murid bi bu dikkee Touba na jëmbat kattanug ruuxam te xam ne fi mu nekk ruux moo fiy dund ko yaram
du tere nag la ma waxoon ci ñaari kaaf yi ganaar ba ca gëléem góor mën na koo joxe jigéen mën na koo joxe ganaar ba ca gëléem góor mën na koo lekk jigéen mën na koo lekk mag mën na koo lekk ndaw mën na koo lekk waaye nag tur yàlla wuy dundal roox nag góor yëpp mënuñu ko jigéen ñëpp mënuñu ko gone yëpp mënuñu ko moo tax ko ànd ak góor ñaag gone ya ak jigéen ña ca la ñuy def ba noppi tey mu kàllaf war ngaa defal sa bopp loo xam ne ñooñu duñ ko mën te mooy nga fexe ba jëmbat sa roog yi tàggat ko ci sëriñ bi fàttaliku fii mooy fan fàttaliku man maay kan kii bu gëñewul woon fu may mujj